أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحدة والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اختفى بهديهم إلى يوم الدين. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu fadilatu sëriñ Muntaxa suñu boroom yàggal ko fi wéral ko li mu naa la liggéeyal sëriñ bi mu eggale ko ak jàmm ak mboolem jullit yëpp di ñaan itam jàmm ci réew mi ak ci gannaaw réew bi di ziyaare sëriñ Alioune Thioune mi nga xam ne liggéey bi ci loxoom la ko yàlla teg suñu boroom jàppale ko bu mu eggale ko fu koy mébétam. gannaaw loolu xam ngeen ne Lamp Fall TV jamono ju nekk moom mu ngi ci waar wi rawatina nag weeru koor moo tax mu indi leet ay waxtaan yoo xam ne mawdu yu wute waaye lépp rek jëm ci diine ji ak luy defar doomu aadama muy waxtaanu koor woo xam ne tey liñ ci thème bi ñuy indi tey war koo ànd ak benn mbokk boo xam ne boroom xam-xam la di jàngalekat ñu koy yàgg gis itam barakallah ci barab yu wuute yoo xam ne yëpp rek yitteeb ak yëngoob yëpp lislaam la muy sëriñ Ousmane Thiaw war ñoo jàngatal koor jikko yi nga xam ne moom la nit ki war a jànge ci koor ak njariñ yi nga xam ne moom la koor am ci doomi aadama bi rawatina jullit bi moo xam ci jikko la ci wàllu ruu walla wàllu bakkanam ba ci sax wér-gi-yaramam ba ci li ko wér lépp incha allah kon sëriñ Ousmane bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku jullit yi mbokku taalib yi ñuy seetaan fii ci Lamp Fall TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru mag wu tedd wi te ñaanal yàlla tey sàkku ci ñëpp ngeen ñaanal ñu yàlla alxaaji sëriñ Xasan ñu ngi lay fay ab nuyoo di la ziyaara la ñaanal yàlla bu baax te di la ndokkeel ci weeru mag wi jërëjëf sëriñ Ousmane sëriñ Ousmane tey ñu ngi war a waxtaanee njëriñ yi nit ki war a am ci koor ak jikko yi nga xam ne war na ko cee jële waaye laata loolu ñuy waxtaanee muy lu am solo ci lislaam di ab ponk ci kënuy lislaam yi kënu nag xam naa mooy aw jën walla mën nga ne poto bi nga xam ne dañoo yennu am mbaar mu nekk am na poto yu ko yenu walla bâtiment bu nekk am na poto yu ko yenu yooyu nag muy poto yi yenu mbaar mi bu dee ci wàllu lislaam islaam da cee indi juróomi poto yoo xam ne mooy poto yu mag yi nga xam ne moom mën da ñàkk ci baar bi loolu nag lii nu bëgg a waxtaane njëriñam benn la ci poto yooyu nga xam ne boo ko rocci woon barab ba mu nekk dafay daar
ba mën naa indil mbaar ma sax problème wala sax mbaar ma day far daanu bon. kon xam naa ne sëñ Ousmane buñ doon wax foofu ponk boobu muy koor mooy lan ngeen ciy tënkal. barakallahu alhaaji ñu ngi lay ziyaarewaat baax jërëjëf. koor sëriñ Xasan ni nga ko waxee noonu la muy benn ponk la ci ponk yi nga xam ne ñoo yennu mbaar bi nga xam ne mooy islaam. borom bi subhaanahu wa taala wax ñu ko ci farataal gum ko farataal comme ni nga xam ne noonu la ko waxee juróom yooyu nga xam ne moom ñeenti yooyu nga xam ne ñoom la bokkal. nga xam ne tey Serigne Hassan ni nga ko waxee bu fekkoon dañ koy misaal ci ab classe dafa mel ni ñoom ay professeur lañ yoo xam ne dañoo nekk ci biir classe gi ngir defar doomi aadama juróom yooyu nga xam ne bu fekkoon tey dañ koy misaal ci àdduna gi ñu xam mooy classe gi buñ tabaxoon ba lépp kii ñëpp dugg ci biir te fekkuñ fa professeurs yi kenn du am benn xam-xam aussi buñ génnee it même buñ demee ci examen kenn du am résultat bu baax juróom yooyu nag nga wax ko léegi muy seere gu ñuy seere ne amul benn buur bu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni bu loolu jàllee muy julli juróom ak li nga xam ne mooy nat azaka ak weeru koor gi koor googu Serigne Hassan borom bi subhaanahu wa taala def cee wax ak ñun ci ziyaqa goo xam ne gu yërëmtalu la ndax ñi jàng arab xam nañ ne sunu borom bu ne woon farataal naa ci yéen koor comme ni nga xamee ne def koo def ci lu dul fi'lul majhul mooy boo xam ne feeñalut ka nga xam ne mooy farataal mooy kutiba te waxul kataba waaye dafa ne kët kutiba farataalees nañ kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun sunu boroom subhaanahu wa taala wan ñu ne koor gi nga xam ne dafa bokk ci professeur yi leen war a defar farataalees nañ ko ci yéen mel ni dañoo war a tiit ndax koor comme niñ ko jàngalee ci lugatul arabiya mooy al imsaak mooy jàpp léegi kon loolu bu doomi aadama baaxoo xamut lu mel noonu boo ko waxee war naa mën a tiit mu ne pourtant jarul ngeen di tiit ndax am na ñi ma ko tegoon kama kutiba lazina min qablikum waaye am na li tax ngeen war koo mën a dékku ak lépp lu ngeen ciy fekk mooy la'allakum tattaquun su ngeen ko defee mën na am ngeen am ak ragal yàlla wala boobu ndax sunu borom nee nañ laxal la su ko waxee mooy di ngeen am ak ragal yàlla googu nag yaakaar naa sunu waxtaan Serigne Hassan ci lay jëm ndax xam nañ ne jikko yu koor di jàngale mooy yëpp moo di ak ragal yàlla boo leen dajalee yëpp mooy ragal yàlla Serigne Hassan dañuy wax ne sunu borom subhaanahu wa taala buñ doon njàngale mu ñu jege dafa am benn marché boo xam ne dafa bëgg ñi ko liggéeyal candidat yi nag bari nañ ñi ko bëgg a liggéey borom bi xool na gis ne ñi mën a liggéey li nga xam ne mooy sama marché bii mooy nit a ko man malaaka yi mënuñu ko ak bépp diplôme bu ñu mën a amee nit ki ko man it faw mu am diplôme bi malaaka yi amee faw mu am diplôme bi malaaka yi amee waaye nag dafay am ay xeet ci maniin yoo xam ne malaaka mënuñu ko bu ko jëfandikoo diplôme bi nga xam ne moom la amee su ko defee dina mën a defar li nga xam ne moom la mooy sama marché bi dañuy misaal xanaa loolu Serigne Hassan borom xam-xam duñ ko tere ndegem sunu borom mi nga xam ne moo bind nit ñi moo ne inna allaha
laa yastahi an yadriba masalan sunu borom amut kersa ci joxe misaal kon moo tax ñuy misaal léegi borom bi mel ni mu waxee lii te li ñu wax ni alquran la Sëriñ Xasan ndax yàlla moo ne inna aradna amaanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilnaha fa asfaqna wa xamalaha al insaan inna al insaan la zalumun jahul nga xam ne daa mel ni kon amaana gi sunu boroom amoon doon xool candidat yi ko war a jël nit doo nga ko attan te nit it ki ko mën a yéwénal faw nit kooku mënta ñàkk mu am li nga xam ne mooy taqwa nga xam ne loolu Sëriñ Xasan buñ delloo ci beneen aaya sunu borom ne inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaxalnaakum az-zuhuba wa qabaila li taxarrafu kon nga xam ne loolu buñ ko doon misaal comme ni ñu ko waxee nii mooy sama marché bii du caagéen seen qualité li ngeen fay liggéey moom rek ma amal solo waaye li ma amal solo mooy diplôme bu ngeen ko liggéeyee ndax inna akramakum hindallaahi atqaakum mooy yéen ñii nekk ci biir société bi fas yéene ma koo liggéeyal ñii di liggéey lii ñii di def lii ñii di def lii tey boo ko doon misaal baykat bi samkat gi nga xam ne mooy épicier bi ak nga xam ne moom ci jum boppam mooy médecin bi ñoom ñépp du caagéen ne benn ci ñoom dafa mën a ëpp daraje moroomam fa muy ganne mooy nam ko defee mooy ragal yàlla gi nga xam ne moom la amee ca mbir mu muy def noonu kon loolu mooy misaal gi nga xam ne mën nañ ko cee joxe loolu moo ñuy wan ne kon koor gi borom bi subhaanahu wa taala bu ko farataalee ci ñun du soxor ci ñun moo tax boo gisee fu muy jeexale aaya yi dafay wax ne inna allaha laa yuridu bikumul yusra wala inna allaha yuridu bikumul yusra wala bikumul usra sunu borom dafa namm ci yéen akub yombal waaye du caa génn dafa namm ci yéen li nga xam ne mooy ak jafiñal gannaaw bi nga xamee ne traité na leeral ñu koor ak li ci aju yëpp Sëriñ Xasan nag ragal yàlla googu nga xam ne moom la koor wussi woon ndax la'allakum tattaqun la wax ragal yàlla googu sunu borom moo ñuy woon jikko yi ñu war a jële ci koor jikko yooyu bu ci amee obligatoire nañ xam ne kon suñ mission lim ñu doon jàngal moom li ñu koor doon jàngal kon loolu mooy dégg nañ ko am nañ diplôme bi ndax li ñu koor di jàngal yépp mooy ñu fexe ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a defar suuf ñoo war a wuutu yàlla ci suuf ñoo war a doon xalifatullahi fil ard léegi loolu nag mënuñ koo am mukk lu dul jaare ko ci li nga xam ne mooy ak ragal yàlla Sëriñ Xasan du loo xam ne comme ni ñu koy waxee kenn gënnumaa ragal yàlla ak ragal yàlla sunu borom moo won ne lan mooy ak ragal yàlla googu nag li sunu borom wax ne mooy ragal yàlla obligatoire moom ci jumbo ba moom la ñu war a xool képp ku ko jëlewul ci koor mooy yow suñu bopp jikko yi la koor doon jàngal kon yow suñu bopp mukkaloo ko ndax koor loolu la fi wusti woon ab professeur la boo xam ne daf ñëw bëgg a jàngal ngir buñ génnee am diplôme nga xam ne mooy bi suñu borom doon soxlaa ci li nga xam ne mooy liggéeyam gi nga xam ne mooy kuutaay gi mu ñu wutloo ci suuf léegi loolu Sëriñ Xasan bu ñu xoolee ragal yàlla googu borom bi subhaanahu wa taala moo ñu leeral lan mooy ragal yàlla gannaaw bi mu tàmbaleeg ñun rek wan ñu ragal yàlla ñi ko def melokaan gii lañ amee def ñu cee limal li nga xam ne mooy gam kunpa gam loo gisagut moo tax kii woor bu fekkee moom ci jum boppam du bàyyee xel ne xëy na koor gii muy woor ni du xiif rek waaye dafa am loolu sunu boroom def ko cee war a joxe gi du fii waaye foom ko war a joxe du li ñu tëgg bët kon aji woor ji war na jàng ci loolu ne ndikke moom koor ci jum boppam ngir nga am li nga xam ne mooy diplôme bu mu doon joxe man da ñàkk mukk nga gam kunpa sunu borom loolu la wax de ci sooratu Baqara boo xoolee ci njëlbéen ga
zalika al kitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin al muttaqun yooyu allazina yuminuuna bil ghaybi mooy ñi gëm kumpa wa yuqimuuna salaat kon ku dugg ci koor it bokk na ci ko yi ngi ciy jànge mooy doo génn ci koor di faat julli ndax ragal yàlla gi mu wut si woon ci yow sunu boroom moo ne ñi ragal yàlla mooy ñi gëm kumpa wa yuqimuuna salaat tey taxawal julli kon boo wooree ba koor gi jàll obligatoire nga mënta ñàkk nga jël ci jikkoy saa yoo waxtu dee waaj wax ma la ñu woote gi ndax yuqimu salaat sëriñ Xasan du julli yuqimu salaat waaw iqaamatu salaat du taxaw julli du julli rek maanaam waxtu julli jot na man ma ñëw këbal rek affaire bi jeex loolu du iqaamatu salaat maanaam li waral julli yëpp waaw taxawal julli faw waxtu yi da nga koy waajal bu dee waaj lépp lu mu waaj laaj ci wàllu waajtaay njàpp maag mboolem ñi nga xam ne mooy yi ngeen doon jàng ci teere fiq yi yëpp dafay daje ba pare nag kuy defe ci mbooloo ma xam nga sëriñ am na ñoo xam ne fi mu toll nii koor gi yëpp duñ rate naafila ci jàkka yi waaye suuru korite la ñuy gij ci jàkka kon jikko jooju jëloo ko woon ci koor te koor loolu la wut si woon nag ndax loolu mooy ragal yàlla suñu borom a ko wax yàlla ne na ñu ragal yàlla mooy ñi gëm kumpa wa yuqimuuna salaat tey taxawal julli macha allah waaw foofu de xam naa ne sëñ Ousmane am na solo lool ndax ni nga ko waxee noonu ndike kon koor dafa ñëw ngir jàngal si ak ragal yàlla kon bokk na ci liñ ciy jànge mooy attaqwa mooy ragal yàlla ragal yàlla itam firi nga ko wane ne dëgg-dëgg faw nga wattandiku ko bu baax maanaam yaa ngi ci jiital maanaam mooy gëm kumpa mon kon loolu mën da ñàkk gëm kumpa day mel ni kon bu ñu gëmuloon kumpa sax yàlla duñ ko gëm ndax duñ teguñ ko bët wala tegaguñ ko bët ajana ak safara am na te teguñ ko bët allah maanaam yowmal qiyaam am na teguñ ko bët mais kon loolu faw nit ki ndike mën da ñàkk mukk moom premier élément bi muy am mooy faw mu gëm kumpa boobu bu gëmee kumpa bi day mel ni gëm kumpa bi rek mënoo koo def ne gëm naa kumpa bi rek kon jeex na waaye day mel ni yaa ngi indi ne gëm kumpa bi daf lay pousser faw nga taxaw na ngir jëf-jëf ji parce que gëm bi moom ci yow la nekkagul jëf ji ci biir xol bi la nekk léegi nag yaram ñi nag ngir ñu wone ne gëm gi am na faw yaram gi jëf li ki nga war a gëm am maanaam ki nga war a gëm wala ki indi ay yëfam ne lee nga war a gëm te gisagoo ko gëm gi nga ko gëm bu fekkee dëggu na mooy faw say cër wane ko say cër wane ko nag mooy say cër yooyu faw ñu jëf jëf ji nag la ca jiitu indi nga ko léegi mooy taxawal julli kon muy lu am solo muy lu am solo loo xam ne yaa ngi misaal sax di wane maanaam julli moom ala kulli xaalin du question ka rek maanaam ci biir koor gi la waaye bu koor gi paasee li nga jànge woon ci koor gi mooy maanaam istimrariya bi muy doon maanaam continuité bi muy doon ci 11 mois yi gëm gi maanaam julli gi cër yi wane ne gëm gaa ngi fi parce que day mel ni cër yi bu amee bu fekkee gëm gaa ngi fi te cër yi wane ko benn yoon day mel ni cër gëm gi moom dañ koy foy rek mais nekku ci kon gëm gi moom faw mu ne ci biir xol bi waaye faw cër yi wane ko foofu ci wàllu julli gi nga wax macha allah baarakallah sëriñ Xasan naka noonu te ni nga ko waxee noonu rek la mooy xam nañ ne gàmm kumpa googu mooy pousser nit ki muy taxawal julli ni ko sunu borom santaane waxoon na julli këpp-këppal ndax sunu borom won nañu ne am na ñoo xam ne bu ñu dee julli dañuy tayal ida qaamu ila salaati qaamu kusaala am na ñoo xam ne saa yu ñu dee taxawal julli dañuy tayal ñooñu nag sunu borom wax nañu ne li tax ñuy def loolu mooy kumpa googu lañ gëmut mooy li nga wax ni ndax wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bi yawmil axir wa ma hum bi muminuun ñàkk gëm dañuy wax gëm nañ waaye gëmuñu ñàkk gëm googu nag mooy tax comme am gëm ga amu fa moo tax du leen mën a pousser ngir ñu def jëf jël waay walakin qulu aslamna waaw
xam nga muy waxee naa leen ñoom ne nañ gëm nañ waaye waaw nañ jox rek daal dugg nañ maanaam adhéré nañ daal ci biir daayira bi jënd nañu aw carte kon waaye est-ce que nag ñu ngi toppatoo dëgg-dëgg daayira bi loolu tax nag buñ ne kon koor li mu lay njëkk a jàngal mooy gëm kunba gi ndax gëm kunba bi moo lay mën a yóbbee ci ngay jëf joo xam ne day déggu jëfoo ko ngir këppal war a ngir won nit ñi kon koor loolu la jàngal si woon naka loolu dañuy topp ma mimma wa yuqimuuna salaat wa mimma rasaqnaahum yunfiquun loolu dafa bokk ci taqwa bi nga xam ne moom lañ koor jàngal si woon mooy li nga bokk li nga am nga nanga koo dépassé Sëriñ Xasan lu jër a bàyyee xel a ngi noonu ndax ñi ma jàngal dama koy wax ca ñi may toogal nii ñuy waxtaan ci wàllu diine damay wax lu mel noonu dama ne boo gisee borom bi subhaanahu wa taala nim farataale mbir yi teggale leen ba pare nag jël ak ragal yàlla teg ko ca kaw ne inna akramakum hindallaahi atqaakum mooy ragal yàlla googu moom mooy dirise lépp léegi ragal yàlla googu nag buñ xoolee doy gi ko suñu borom jox dafa làmboo yiwu àdduna gi ak yiwu alaaxira gi ndax al infaq muy dépassé ci yoonu yàlla Sëriñ Xasan lu jër a bàyyee xel a nekk foofu mooy suñu borom def ci soññe lu baree bari ci téeram ji waaye buñ dee xool damay wax gaa yi ne sécurité gi am ci àdduna dara jiituwu ci ñàkk a dépassé ci yoonu yàlla ñàkk a dépassé gi bokk na ci li gën indi sécurité ci àdduna ndax tey bari na koñ yoo xam ne mënoo faa dugg ndax lu bari la ñuy daj ci alal génn ci alal ngir sàmm seen kaaraange lan moo leen tax a ñàkk kaaraange mooy alal jiñ am joo xam ne dafa ëpp luñ soxla te am ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo nekk coono bu mitti loolu tax nag ñoom ñu nekkee ci ñàkk am sécurité kon wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun képp koo xam ne am dégg nga leçon gi la koor doon jàngal li nga bokk da nga koy li nga am da nga koy partagé te loolu it gam kun baa koy tax di ko def Serigne Xasan dama koy wax commerçant yi damay wax ne bépp commerçant goo xam ne da nga génn ay milliards dugal ci marchandise xam ne boo jaayee marchandise bi am lu ëpp la nga ca dugal moo tax nga koy def waaye defe ko ngir tabe rek gàmm gi nit ki di gàmm kun payit mooy tax mu mën a jël alalam di ko jox koo xam ne leer na ko ne dafa ñàkk ndax ki ñàkk boo ko dee jox yaakaaroon daf lay delloo ndax amul waaye da nga xam ne ki ngay jox nii am na benn kun ba gi ne ca gannaaw goo xam ne moom poussé may joxe kooku nag bu ma dee jox kooku du jeexal moo tax kon gàmm gi nit ki di gàmm kunpa moo koy poussé it ci muy dépassé ci yoonu yàlla loolu itam dellu ci taqwa gi nga xam ne moom lañu koor doon jàngal gis nga xam ne loolu Sëriñ Xasan bu ñu toppee ayaat yooyu nga xam ne suñu borom def ko fee tëggale dañuy dem ba ca kaw a kaw ci biir téere bi nga fekkaat suñu borom tegalaat ñu melog ragal yàlla gii nañu ragal yàlla gii ngeen di wax de du caa ngeen gars yi di naan ragal naa déedéet ragal yàlla dama leen cee tegal ay culture ci njëlbeen ga mooy gàm kun baggi te mooy imaan teg ci julli mooy la ca topp teg ca dépassé sa alal ci yoonu yàlla mel ni foofu dafa boole dépassé gi yëpp moo xam dépassé coobaare la moo xam dépassé ci li nga xam ne mooy farata gi mooy jël sa alal daal nga xam ne yow moo ko yow donc sunu borom sax bu dee wax ak ñu ci alal yenn saa yi dina am wàllukum lay wax seen alal mooy alal ji kon diñ la koo dénk moo ko waaye sunu borom am na ñun ko bëgg a jox jaarale ko ci yow dama koy misaal kuy doon yóbbante am kuy dem ci sa dëkk nga jël sa xaalis jox ko mu dem jox ko ay waa këram ñu dépassé ko bés booy yóbbante dootoo ko yóbbante suñu borom noonu lay jëf ak ñun mooy fépp fu mu dem xool kenn jox ko ca lu bari loo xam ne upp na ak dundam rek def ko seddaloo daa bëgg ñi nga xam ne ñooy ñi seen loxo jotul gannaaw moom mu di leen dimbale loolu dafa bokk ci li ñu koor doon jàngal mooy dépassé ci yoonu yàlla waaw jërëjëf sëñ Ousmane jërëjëf yaa ngi indi kon koor kon dikkee am bokk na ci li muy jàngale ragale gëm kumpa waaye bokk na ci li muy jàngale ndax itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam hadis boo xam ne Abu Umaama moo ko jële ci moom
def ko ne dañoo bëgg nga dénk ñu yoon woo xam ne maanaam amut lu ko gën a gaaw ci dem aljanna mu ne ko alayka bi sawm maa ngi lay dénk koor fa innahu la misla la moom koor moom dafa amul benn dend amul lenn lu mel ni moom wala lu gaawee ni moom ci lu mel noonu muy lu am solo yaa ngi wone itam ni maanaam kon du mën a ñàkk moos ki nga xam ne dafay koor am na lu mu koy jàngal mooy julli loolu itam dama ciy gis rek comme ni jamono toll nii fi mu toll nii fi mu ñu bëree raté wu du ñu raté julli am na soo xam ne sax dañoo egg ci jàpp ne boo wooree boo julliwul koor gi baaxut loolu am na ñoo xam ne dañ koo jàpp boo tax nañ ndeysaan duñu tardé sax julli waxuma la julli farata sax mais naafila sax daanaka duñ ko tardé mais bu koor gi ñëwee day mel ni dañ ko ne yàlla lu mu bàyyi teg fale mel ni kon yeneen weer yi moom bokkul ci li nga xam ne maanaam dañ ko war a taxawee te fekk na day mel ni julli googu nañ ko war a taxawee ci koor gi bu ñu génnee koor gi itam noonu lañ ko war a taxawee waaw naka noonu nga indi li nga xam ne maanaam mooy infaq nga xam ne loolu waxuma la bu yem ci yow parce que julli gi ak gëm gi loolu yow la concerné mais wàllu infaq bi nga xam ne mooy joxe li nga am nga xam ne joxe ko loolu dafay delluwaat ci société bi kon day mel ni koor bi ñu jàngal joxe day mel ni mu ñuy jàngalaat tam maanaam taxaw boo xam ne war nañ ko mën a taxaw li nga xam ne maanaam mooy société bi kon day mel ni yëf yi yemul rek ci tëj sa kër rek yow kepp day mel ni koor affaire bi boo xam ne dafa jalgatiwu maanaam dem ci biir société bi nag maanaam ngir defaraat ñi nga xam ne maanaam mooy diggante parce que fekk nit koo xam ne amul wala fekk nit koo xam ne amul ndogu wala fekk nit koo xam ne dafa xiif maanaam nga dimbale ko jox ko loo xam ne maanaam suukaru koor jox ko ak ndogu jox ko tàndarma jox ko nangam yooyu dafa am yoo xam ne maanaam kooka dina ci jëriñu kon société baa ngi jëriñu ci biir koor gi waaye itam yow mi nga xam ne itam yow yaa ko joxe itam loolu mu ngi lay jàngal ne ndiki lii moom bu passé itam bu weer wi passé maanaam lu nga war a mën a dëkkee comme ni nga ko waxee nii wone ne maanaam li la yàlla dénk waxul rek mu dénk la rek nga tëj sa kër mu yem ci yow waaye def la ko dénk maanaam ngir maanaam la nga xam ne maanaam am nga ko ca aajowoo ko ca leneen la maanaam nga séddale ko ñi nga xam ne maanaam ñoo ko yeyoo loolu itam muy loo xam ne mbir mu am solo loo xam ne day mel ni maanaam yàlla def laa dénk rek ni la dénk yi ma la dénk nag yemu ci waaye dama laa dénk ngir nga joxe ko kon loolu waanaam indi nga ko ci li nga xam ne maanaam mooy koor kon koor ñëw na loolu itam boo ko seetee ci biir koor gi rek dañ koy gis da ngay dox ba ci yàgg rek ni dajeeg yow ne la sukkaru koor bi wala tàndaramam bi wala nangam yooyu muy jikko yu am solo yoo xam ne maanaam koor gi daf koy jàngal li nga xam ne maanaam mooy jullit yi jàngale leen itam gis nga ni ñuy daje bu ñu noddee moo xam léeg-léeg góor sax léeg-léeg même jigéen ñi ak gone yi ak ñëpp maanaam ni ñuy dajaloo ci biir jàkka yi ni ñuy dajaloo ci barab yi nga xam ne dañ fay julli mbooloo maanaam yooyu kon def leen di jàngal maanaam ne ndike kon maanaam nit ñi li tax ñu bind leen mooy jaamu yàlla waaye koor dafa ñëw nag dëgg maanaam di gën a firndewaat di gën a jàngalewaat nag loolu nga xam ne suñu borom wax na ko maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni muy lu am solo kon daal koor day mel ni comme ni nga ko indee indi nga ci yu am solo gun yoo xam ne maanaam ay mbir la yoo xam ne daf koy jàngal tabax ci doomu aadama bi bu ko defee doomu aadama bi jàng bi mu koy jàng dina ko jëriñ waaye imaa dina jëriñ société bi walla surtout lu am solo la sëñ Xasan ndax suñu borom boo xoolee mos guñ ñu mosal xiif te nga am lu ne daf lay bugg a wan ne dafa bokk ci xikmay koor nga yeggaale ne ndiki am na ñoo xam ne lii lañ ndekkee mar gi nga mar te fekk lépp a nga ci biir kër gi waaye ñeme woo lekk yow dañ ciy war a jànge ne am na ñoo xam ne nag lii ma dal nii def leen di dal man dama ci yaakaar tiyaabu waaye ñoom def leen a dal ndax ñekk pexe seen wuñ ci benn tiyaabu dañoo amul rek luñ lekk kon koor loolu message boobu def ko doon jàngal aji woor ji ak bennoo gi Sëriñ Xasan ndax innamal mu'minuuna iqwa julit yi ñoom ay mbokk lañ boo xoolee weeru koor gi patron bi ak ki nga xam ne mooy kam yilif muy booyam ba ak ki nga xam ne moom lañ tuddee jaam sax ak sangam jëkkër jëg jabar ji sëriñ beeg taalibe gi ñoom ñëpp ñooy àndandoo heure bi bu dee jot ñoom ñëpp ñuy gaawantu ndax xam ne heure gu yàlla gaa ngi waaj loolu kon koor ñu ñuy jàngalaale ni ke benn buur moo fi nekk ñi di des yëpp nag mën na am ki la ci jiitu ngay topp ci gannaawam waaye terewut kenn rek moom waxtu wi bu waxtu wi jotee moom ci jëm boppam fa lay fa ngeen di arrêté ndoo lekk boo heure ba jotee ngeen di lekkandoo amut benn kenn koo xam ne dañu ne buñ demee comme moom kilifa la buñ demee ba 5 heures lay kilifa yi mën nañoo dog kon loolu lan lañu suñu borom di won foofu mooy jaam yi ñoom ay benn lañ ñoo bokk waxtu wu ñuy bayee ndoo lekk ñoo bokk
waxtu yi nga xam ne ci la ñu tàmbalee ndoo li nga xam ne mooy ci lañ ñooy doggandoo nga xam ne loolu sëriñ Xasan loolu gis nga koor message googu nga xam ne moom la ñu jàngal naka noonu lu ñu ko waxee muy ragal yàlla gii sëriñ Xasan lu jar a bàyyee xel la ndax ragal yàlla buñ dee xool ci suñu société boo nee ragal yàlla rek def lay ne kenn gënumaa ragal yàlla waaw de bëri na waaw kenn gënumaa ragal yàlla nag fu ko nit waxee rek war naa xool boppam ci yi ñuy wax ni ci yi ñu xesal limi nii ak yi ñuy limaat na xool boppam ci yooyu bu ci amut même bu génnoon ci koor te yii desut ci moom rek nga xam ne koor la mbut si woon ci moom maanaam le koor doon faji ci moom fajiwut indi nga ci ay indi naa ci mel ni ki gam kunpa indi naa ci li nga xam ne mooy taxawal julli indi naa ci li nga xam ne mooy dépasse àll ci yoonu yàlla borom bi subhaanahu wa taala nag moo ñu définiral lépp luy ragal yàlla nee na ragal yàlla du wax ne rek man penku lay jublu kii naan sow laay jublu kii naan béréb sa ngam la jublu loolu du mooy ragal yàlla ndax ragal yàlla gi ca mujjanteel ga la ñuy won ne lii mooy ragal yàlla ñam doon wax yépp saa yu defee def leen nangam walakum fi qisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquun la wax laallakum tattaquun kutiba alaykum siyaam kama kutiba alladina min qablikum laallakum yattaquun laallakum tattaquun nga xam ne loolu laallakum tattaquun lay wax waaye ñii muy lim ni fu mu koy jeexale ulaika alladina saddaqu wa ulaika humul muttaquun la wax ñii ñooñu ragal yàlla ñooñu dafa ne ñooñu li ci jiitu mooy albirru man amana billah albirru man amana billah waaw kenn mën fee woote ak ragal yàlla te fekk gàmmuloo yàlla ni nga ko war a gàmmee ak looy mën di wootee tit lii fekk gàmmuloo yàlla ni nga ko war a gàmmee yow si biir bopp mënuloo am mukk li nga xam ne mooy résultat bi nga xam ne moom la koor bu wursi ci nit ki kon faw nit ki am imaan gu wér man amana billahi wa malaikati da ngay gëm malaayika yi te loolu yëpp dafa dugg ci kunpa gi ñu waxoon Sëriñ Xasan naka noonu da ngay gëm teere yi da ngay gëm yonent yi waaye nag wa ata maala ala hubbihi da nga joxe alal te fekk nga bëgg ko dem ba nga xam ne léegi soxlaatoo ci dara ngay door di joxe loolu du ragal yàlla mooy amatoo noo ko def moo tax ngay joxe moo tax bam ñuy wax ca beneen saar wa al imran al birru wala lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun mooy du ngeen am ak mbaax mukk te mbaax gi nag mooy ragal yàlla Sëriñ Xasan ndax mbaax gii la koor wut si woon ci ñun de daa bëgg ñu baax koor saa yuñ ne nañ koor gi ba génn ci koor gi daa bëgg saa yuñ dee génn ci koor gi ñu ummoon ñépp dañuy baax moom de dañoo dimbale sax ndax comme moom bu demee bu ñuy rek moom mu tënk moom kooku maanaam mooy kooku nga xam ne moom ñuy gàllankoor tënk ko fa mu ko tënk ngir rek léegi moom ñu maanaam ñu profité nag ci 30 jours yooyu wala 29 jours yooyu waaw ngir ak mbaax moom dafa mel ni am na lu mu bëgg ci ñun wallaay loolu nga xam ne loolu jàngat yu am solo la ci ki nga xam ne dafa nekk ci biir koor mu koy bàyyee xel nee na joxe alal ci bëgg ko ñan la koy jox muy zawil qurba waaw xam nga Sëriñ Xasan bari na koo xam ne mën naa dimbale ñëpp waaye ak jege ñaalem mënu koo dimbale ndax tagg gi def cay néew te moom tagg la bëgg xam nga koo xam ne yaa ko war a defal boo ko defalee mën naa am sax doo dégg ak cant kenn du ci tegg jërëjëf sax ndax boo waxee sax dañuy naan moo ko war a defal moo tax bari na ku mën a boo ko defalul mu xarab la waaw boo ko defalul mu xarab la boo ko defalee sax mu ne mënoon naa def lu ko ëpp léegi nag boo dee xool Sëriñ Xasan suñu boroom ni mu tàmbalee mooy bu dee dépassé alal ji na xool ñi ko gën a jege mbay ci sawe tànk mooy na xool ñi ko gën a jege moom ci juma bam mu di leen jox ci dépassé googu nga xam ne moom la suñu boroom santaane parce que fan la nga fay jànge ca moom ca kooka waxuma la joxe yëkkati alal bi nga yëkkati alal di ko joxe waaye la nga fay jànge ca ya nga cay xel di dégg ci du noonu wala maanaam xëy na ñu ci bëri am na ci ñoo xam ne mën nañu koo ñàkk a faale mais gérer bi nga koy gérer rek maanaam yeneen i jikko la ci wax ko ngoog nga xam ne gis nga Sëriñ Xasan loolu suñu borom nee na mbaax nag li koor doon wut si ci yéen ngeen am ko
man da ñàkk moom ngeen di dépasser alal seen alal waaye di ko dépasser fi ngeen ko war a dépasser mooy zawil qurba naka noonu way yataama jirim yi wal masakin ak miskin yi wa ibni sabil ak ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci yoon tagga tembe nga jël fa alal di ko ci joxe nga xam ne ñii suñu borom lim ñoom la limoon ca sooratu tawba ngir ñoom seen jiw bopp dañoo am ak ci alal képp koo xam ne am na dayo goo xam ne boo ko bu ko sa alal amee yow suñu bopp ñii dangaa yoraale seen alal nga xam ne yow nii la ni nga amee alal ji noonu la ñu amee somme bi ñuy am ci yow noonu lañ ko am ni la sa boobu lewe noonu la seen boobu noonu la leen lewe nga xam ne damay wax ne koo xam ne dafa jàpp ak sàcc ci biir palaasam te du génne asaka dafa yàbbaate rek doo génne asaka yore ay milliards yu dul jeex war a génne asaka benn waay jaare fal di ñëw di jàpp di sàcc alal ji nga ñëw jàpp loxoom di ko naan sàcc nga danga ko yàbb rek ndax moom def lay sàcc yow aji woomal ji waaye yow faqir yi ngay sàcc ak miskin yi boobu lay gën a daal gis nga loolu lu doy waar la moo tax boo xoolee suñu boroom lam waxoon ca njëlbéen nga li ñu tàmbalee woon wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun loolu dafa dugal mboolem dépassé nga xam ne mën nga dépassé ci farata gi mën nga dépassé ci leneen mën nga dépassé ci farata gi di asaka ji mën nga dépassé it ci tawatu muy coobaare waaye ñii mu lim ni ñoo moom dépassé gii muy wax ni mooy ñuñ asaka mooy jéggi ñaale yeeg ñi nga xam wala boog mooy miskin yi ak jirim yi ak ñi nga xam ne ñooy doomu yoon ñett ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne asaka farati ji ñoom dañ ci lañ bokk naka noonu zawil qurba gi njëkkoon a wax mooy boo dee xool asaka ji duñ nag nga toxal ko pourquoi ndax am nañu la jege ñoo xam ne ñoom seen bopp dañ bokk zawil qurba du mbokkum deret te woomal waaye dañu doon ay faqir ba pare jege amuloo droit romb leen dem di jox yeneen faqir yoo xam ne dañoo aajowoo rek ni ñoom nga romb kii muy tumaranke ndax moom mooy sawul qurba bi mooy ku jege nga xam ne lii yëpp koor dafa ñëw di ñu ko jàngal Serigne Hassan nga xam ne boo dee xool ñooñu nag la suñu borom di lim ne ñii ñooy ñu joxe asaka waaye nag daf cee tegaat wala boo ñi am résultat ci koor daal di cee tegg ne ñooñu ñi nga xam ne wa aqaama salaat ku baax di wane ne am na résultat ci koor gi day taxawal julli kon delluwaat na ca lam waxoon fee mooy da ngay nangoo taxawal julli waataa sakaat ngay nangoo joxe asaka nga koo génne asaka nga nangoo génne asaka wa muufuuna bi ahdihim isa aadu lu jar a bàyyee xel la kon ku génn ci koor fas kolare ci koor wari fecci day am na ñoo xam ne du ñu mës a fas kolare kolare gi njëkk a fas fecci mooy seen kolare te seen boroom kolare gi ñu fasante suñu boroom moom la ñuy njëkk a fecci mooy bu koor gi tàmbalee daal fasante na moom yàlla kolare dinaa la jaamu dinaa la topp heure julli bu jotee dama julli gàmm naa la noonu la fasante yàlla kolare waaye bu ñu nee weeru korité bi feeñ na suur boobu lay fecci kolare gi mooy day mel ni koor bokk na ci luy jàngale si maanaam kolore lay jàngale parce que nit ki wolore bi mu séq ak boroomam daanaka ci koor la koy gën a fedd lay gën a fedd la gën a feddleku bokk na ci luy gën a feddli daal mooy koor ndax xëy fajar lekkoo ba ngoon jot te am loo lekk am loo naan loolu lépp jege la lool nga mën a wéet lool sa biir néeg te la tax wala la lay tax doo ko laal mooy fasante boo fasanteek yàlla ci kóllëre yi yàlla ne la bul def nangam nga ne duma ko def mu ne la defal nangam nga ne def naa ko bu am weer kan ndang woo xam ne maanaam noonu nga ko fosee kóllëre ci bëccëg bi loolu bokk na ci ndikkee jikko yu mu la war a jàngal ngir boo ci jógee waxuma yàlla ndax ku mën a fasante sa nit borom rek maanaam loolu dina la war a gën a pousser maanaam sa digganteeg sa moroomum bindeef
pas jullit rek mais sa diggante sa moromam bindee pas sax doomu aadama mais xataa rab bi àll yeeg yu mel noonu yëpp yi ngay rom ñoom gunuur ak ñoom xeet yu mel noonu yëpp nga am kóllëre bu leen lor kon day mel ni kóllëre bi nga fasanteeg yàlla war na laa mën a pousser maanaam lépp lu yàlla bàyyi ci kaw suuf ndax yaa ko wax léegi yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard par yow Daawud ñun ñoo la wàcce ci kaw suuf si nga doon xalifa kon doomu aadama mooy xalifa yàlla ci kaw suuf kon xalifa yàlla ci kaw suuf kon day mel ni lépp la doomu aadama maanaam lépp mooy wëllërey doomu aadama kon amu ci lu doomu aadama saña fekk ci kóllëreem digganteem ak moom kon loolu bokk na ci li koy gën a jàngale kon dikee maanaam mooy weeru koor wi nga xam ne fasante nga ko kóllëre sa borom kon nag boo demee ba fecc sa diggante sa borom moom maanaam kooku moom ku seentu ne war a mun a feccee sa diggante ak moom rek boobaa moom dafa gën dafa dof waaw surtout lu jar a bàyyee xel la mooy kon koor daf ñu jàngal si woon jikko jooju mooy fasante kollare kollare gi ci jiitu mooy kollare gi ñu fasante ak sunu borom xam nga sunu borom dina wax wallazina yanquduuna on baadi misaaq nga xam ne yàlla nee na gaa yi nga xam ne dañoo fecci kollare gi nga xam ne dañ koo fasante woon ak sunu borom ba pare ndax continué nag sax yemuñ ca waaye dañoo continué di yàq ci kaw suuf ulaa'ika humul xaasiruun wallazina yaxudduuna misaaqahum xam aaya bi mu ngi ci sura Baqara aaya boobu sunu borom di wax ne ñi nga xam ne dañoo fecci kollare gi nga xam ne moom la ñu fasante woon ak yàlla gannaaw bu ñu ko fasanteeg moom continue di yàq suuf ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ñi perte déggantaan perte ñooñu ñu ko def nga xam ne kollare googu Sëriñ Xasan ju mat a sàmm la koor dafa ñëwoon ngir jàngal ñu kollare googu ndax suñu borom nag mësuta fecci kollare def ñu koy nit la ci ay xisa yu bari yoo xam ne dafay won ne banu Israila melokaan gi ñu melowoo ci di ko wax yonent bi ak di ci joxaale misaal ab misaal ci jullit yi ngir xam ne am na ay xeet yi fi jaar ñoom nag bokk na ci seen jikko ji gën a bon mooy fecci kollare kollare gu ñu fasante naa kooku ñoom waaye kollare bépp bu ma sa fasanteeg ñoom ñu fecci ko firi nañ ko fasante naag ñoom kollare rek yenn ci ñoom ab yonent yi muy Muusa alayhi salaam mu fekk leen ci mitit gu miti ku leen ëpp doole di leen def lu ne mu génne leen ca waaye liñ ma fayee mooy jaamu ji leneen lu dul yàlla nga xam ne fecci kollare googu dafa bari ci mbindeef yi rawat na doomi aadama maanaam man nañ ne doomi aadama sax ñu baree bari ci ñoom fecci kollare googu dafa nekk ci ñoom moom la koor ñëwoon nag du ñu ko jàngal daf ñu doon jàngal jikkoy mattal kollare ndax loolu yëpp dafa dugg ci taqwa ndax taqwa ab baat la boo xam ne dafa lamboo lépp lu baax loo xam ne dafay defaase nit ki ba du dugg ci loo xam ne dañ ko ci yedd moo xam dañ ko ci yedd ci àdduna wala ñu ko ci yedd ci alaxira waaye daf lay pousser ci nga def li nga xam ne mooy li ñu tàgg kon loolu mooy baatu taqwa nga xam ne borom xam ne dañ koy fi ay imtisaalul awaamiri wajtinaa bi nawaahi mooy topp ndigal ak bay tere nga xam ne tënk gi lool la waaye lii ñu wax ni mooy taqwa ndax suñu borom moo ne ñii mooy allazina saddaqu wa ulaika humul muttaquun ñii ragal yàlla mooy ñii mooy ki nga xam ne it dafa am dégg message bi ko war jàngal mooy wa saabiriina ak muñ nga xam ne dañuy muñ xam nga sunu borom dafa bëgg ak muñ te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daan na wooye weer wi wooye weerug muñ kon weer bi dafa ñëw di ñu jàngal ak muñ te Sëriñ Xasan ku muñut doo sotal dara ndax buñ dee xool li nga xam ne mooy jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo nii rek tubaab yi woon nañ ñu ci ne ak muñ mënta ñàkk yenn saa yi nga am benn texte yi bi nga xam ne da nga koo bugg a télécharge ci sa téléphone bés boo ko bindee ba pare lim lay njëkk a wax mooy attention defal ndànk xaaral ngir nga xaar bu mu yàgg mbir mi door a ñëw kon muñ noonu la kon muñ dafa bokk ci message yi nga xam ne moom la ñu ko war doon jàngal ndax dafa dugg ci taqwa mooy ki ragal yàlla faw mu muñ ndax ñàkk a muñ sax Sëriñ Xasan dafa juuyoo gam moo tax sunu borom saa yu ñu dee misaal ñi gam day wax
dama leen a bugg a feeñal waaye bu ma leen buggee feeñal damay indi musiba bu ma indee musiba rek dinañ xam muñkat yi ñooy jullit yi mooy ñi gëm waaye ñi gëmut mënoon nañ di wax gàmm nañ waaye bés bu musiba ñëwee rek ci nga yégge ne ñoom gëmuñu ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanoon déedéet wala qad fatna allazina min qablihim ñun fitnaaloon na ñi leen jiitu woon ngir xam ñoom seen dayo lan la wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum wa sabirin kon yàlla lu muy test ci ñun du lu mu xamul waaye def ñoo bëgg a weer mooy daa bëgg ñi ñu war a tromper ñu bañ leen a tromper moo tax suñu borom di ñu teggi yenn yi di xool nag ngir ñun ñi fi nekk ñu mën leen cee xam ne xam nga am na koor ñoo xam ne boo leen waxee koor sax dañuy wax ne man mënuma woor lu mu ci bugg a jublu mooy mënuma koo muñ suñu waroon nag xeet natt yooyu la ñuy indil koor nag dafa ñëwoon ngir du ñu jàngal li nga xam ne mooy muñ moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam sax daan ko waxee as-sahru sawm as-sahru sabr mooy weeru muñ weer wi nga xam ne weeru muñ la kon koor daf ñu doon jàngal muñ moo tax mu ne wa saabirina fi ba'sa'i wa dara wa hiina ba'sun ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun ñi nga xam ne ñoo am ragal yàlla gi koor doon wuti ci yéen mooy ñi nga xam ne ñoo boole qualité yi ak qualité yi nga xam ne moom laa njëkk a wax nga xam ne boo dee xool ayat yi ni leen tegale benn bu ci nekk bu ci àgg rek day la'allakum tattaqun abudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun ndax ngeen am ragal yàlla gi ndax ragal yàlla gi mooy diplôme bi suñu borom di wuti ci ñun ndax xam na ne mënuñu fee jagal dara tafik ragal yàlla googu am fa ragal yàlla googu mënuñu fee mënuñoo fexe ba jag fale mënuñoo fexe ba jagal fii lu dul ragal yàlla googu ne chef kon loolu lu ci jar bàyyee xel la kon koor dafa ñëwoon di ñu jàngal xeeti jikko yi nga xam ne lim naa leen koor dafa ñëwoon ngir jàngal ñu ko kon képp ku génn ci koor ku woor ba koor gi jeex nga xool sa bopp ci jikko yi yëpp ñu wax ni gisoo sa bopp benn yoon xamal ne da nga doon xiif ak gaa yi waaye sa koor nangu wuñ ko jërëjëf sëñ Ousmane dafa mel ni kon koor ñëw na bokk na ci jikko yi koor di jàngale mooy azabru te sabru dafa am solo ndax yàlla ne groupe yi nag bëri nañ waaye yàlla ne groupe bi ma bokk moom mooy ñi nga xam ne muñkat lañ inna allaha maa sabirin muy lu am solo kon maanaam képp koo xam ne am nga lu baax rek maanaam yaa ngi ko amee li ëpp ci muñ ndax muñ ci la lépp di fekk yaa ngi wone itam ne maanaam muñ googu bokk na ci muñ gi ngay muñ xiif yonent bi ne na amut benn ndabal musiba ak ndabal ay bu doom aadama bi di am bu ëpp maanaam feesal sa biir ba mu ne deng soxna ay sa egg ta boote sax lekk ba suur mooy première bidaa bi njëkk sosu bi fi yot bi jógee kon day mel ni xiif lu am solo la loolu egg na ci sax am na ci ñoo xam ne sax daanaka du ñu ay jullit waaye dañuy xiifal seen bopp maanaam koor lañ ko mën a tuddee ngir lan ngir intérêt bi koor am ngir important bi nga xam ne koor am na ko ndax ñu bari ci Occident yi dañuy bindkat yi sax dañuy wax ne maanaam bokk na ci weeru koor dinañ gisuñu lu ko ëpp sant ci doomu aadama ndax nee na xeeti jànga yu bare bari ba ci kaser sax dañ daf koy wàññi nga xam ne xeeti jàngar yu bare daf koy am na ci yoo xam ne waxuma la wàññi ko nag waaye def mujj sax far boog buñ la dëppee seen xeeti rajo yooyu dootuñ ko gis far boog day mujj dem kon day mel ni maanaam côté li nga xam ne maanaam mooy wér-gi-yaram maanaam amut itam sax lu ko ëpp kon day mel ni yonent bi xam buñ demee ba jamono ji ñu koy découvrir di wane ne maanaam féexal bi nga xam ne maanaam parce que lekk yu bari yi nga daan lekk muy teglantoo boo lekkee li reesut nga lekk lee reesut nga rek lee reesut maanaam sa yaram yi maanaam yi nga xam ne maanaam mooy deret ji ni mu war a daw du ko dawee graisse bi bari maanaam yu baree bari ci biir yaram yi bloqué maanaam léegi
xiif bi ngay xiif nga xam ne day dem ba biir bi day feex yaram yi feex day mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte kon yoruloon jumtuwaay yooyu ci saahiram nga xam ci saahir mais sunu borom xamaloon na ko ndax daana wax naan suumoo tasixu woor leen wér kon loolu itam day mel ni képp koo xam ne ab jullit nga buy woor weeru koor yi ba mu ne kandang maanaam boo toogee sa diggante ak sa ngegenaay da nga xam ne man mii kat ba koor gi ñëwagut am na yoo xam ne kat ci sama biir yaram daanaa ko jàmbat mais jamono ji feex na mais day mel ni boo demaatee 15 jours ca korité ba rek da ngay commencé yëgaat ko parce que li tax mooy la nga daan jëfandikoo na nga ko daan jëfandikoo da nga commencé di ko jëfandikoo waate noona moo tax loola maanaam kon loola boobaa loola day continuer day mel ni loolu nag waroon na la mën a jàngal ni parce que yoon daana wax naan nun day ay jullit lañu du ñu lekk mukk te xiifuñu maanaam balaa ñoo lekk dañoo xiif doog a lekk waxuñu xiif bu jéggi dayoo mais bu digg doomu nga doog a lekk waaye lekk bay giix boobu pareegul nga continuer waat lekk loolu moom mbir la moo xam ne maanaam day indi maanaam li nga xam ne maanaam mooy feebar kon koor ñëw na di jàngal doom di organiser waat maanaam organisme yi nga xam ne nekk na ci biir doomu aadama koor day ñëwaat maanaam di leen defaraat bañ des teq maanaam yi nga xam ne tam mooy jumtuwaay yi nga xam ne nekk na ci biir doomu aadama nga xam ne mooy régler doomu aadama yëpp yooyu itam koor day ñëwaat maanaam ngir defaraat ko nga xam ne day mel ni boo jógee ci weeru koor yi ba korité bi jot day mel ni beneen nit nga boo xam ne bu bees taqaat boo xam ne léegi nag lu nekkaat ci yow nag ci osmois yi boobaa yaa ko sababluwaat ci waaye weeru koor yi dimbali woon na la ci kon koor moom bari na li nga xam ne maanaam da koy jàngale suñu Ousmane barakallah bari na lu muy jàngale lool ndax li ñu wax ni ci suñu diggante ak jëflante yi waaye bu ñu demee ci wàllu suñu biir wàllu ruux yeeg wàllu wér-gu-yaram ci ngay xame ne bu doon loolu rek la koor di def sax ñun suñu bopp war nañoo loolu parce que am na ñoo xam ne gëmuñ yàlla maanaam gëmuñu islam mais dañuy woor ngir seen intérêt yi jëmi yaram yi ngir seen intérêt yi jëm nga xam ne buñ dee xool Sëriñ Hasan koor dafa doon benn jaamu yàlla goo xam ne malaaka yi sunu borom yi nga xam ne ñoom seen jiw bopp dafa bokk ci tabi'a yi leen sunu borom binde duñu lekk duñu naan duñu sëy aji woor ji dafa dikk ci benn sifa melokaan boo xam ne comme melokaanu malaayika loolu nag sëñ Xasan bu ñu ko waxee day fekk waa ji woor waxuñu woor gàlle gi ñuy wax mooy da ngay woor ndax malaayika yi sunu borom nee na ñoom seen jiw bopp duñ ko moy foo leen gis ci ndigalu suñu borom lay nekk kii woor it tënku ci ndigal yi dafay jël benn melo malaayika ndax malaayika du lekk yow doo lekk malaayika du naan yow doo naan malaayika du jaxasoo soxnam yow doo jaxasoo ko soxna ba pare nag am loo xam ne nag da ko rawee malaayika ndax di nga mën a ràndal liy gaañu ci yoon malaayika mënu ko nga xam ne buñ dee xool loolu bu fekkoon ne sunu borom daa am benn weer goo xam ne dafa ne ñëw leen njëkkalante jeeg malaayika yi ci seen melo gii ñu njëkkalante ak malaayika yi ci melo gii ba pare rawee leen yoo xam ne yàlla def ñu koo bind ci suñu tabiat te binde wee leen ko su ko defee loolu rek jaroon na ko ñuy woor ndax li suñu borom présenté ci malaayika yi ne ñoom noonu lañ mel melokaan googu aji woor ji moom lay yore mooy ñàkk a lekk ñàkk a naan di jàng alquran tudd yàlla guddi ak bëccëg topp ndigalam watandi ko ay tereem loolu nag Sëriñ Hasan ki woor koor gi nga xam ne mooy tax mu am résultat gi moom ci jumu bom mooy melo gi ndax lu jar a bàyyee xel la Sëriñ Hasan mooy koor ku ci dugg ba genn ni ngay sentir ak wër ci sa yaram noonu nga war a sentir ak yokkute ci pas-pas noonu nga war a sentir li nga xam ne ñeme woon nga ko sa diggante ak sa boroom nga gis ne léegi ñemeetuma ko te ñeme woon nga ko avant koor gi waaye ñemeetoo ko waaye xam nga bu ñu demee ba nga xam ne nit day woor ba koor gi di waaj a jeex muy programme waat li nga xam ne moo raw li nga xam ne moom la tijje woon am na dañu naan koor gi day waaj a ñëw léegi nangam bi ci mujj bés bi ci mujj dernier samedi waaw dernier samedi ga nangam lañu kii te fas yéene nag gënaaw koor gi bu gën a xumb bi ci dernier samedi ga moom nga fas yéene def kon yow jàngaloo dara ci koor net bi su korité bi sax kay moom kay dañoo tënk iblis moom nag damay wax ne suñu réew yi cat moo ñu dal ndax gis nga li nga wax ni bu fekkoon ne dañ ko comprendre nii
nit ku nekk koor dina waxuma la faj la ci sa wàllu ruux sax waaye dafay faj sa yaram waaye da ngay gis li ñu dal ci wàllu wér gi yaram gi nii moo ñu dal ci wàllu jaamu gi ndax koor gi dañu waroon buñ ci génnee am liñ ci jànge ba suñu ruux di gën a yéeg mu gën a jege yàlla kon day wér gi yaram gi feebar yi ñu am suñu déete suñu borom ci ñàkk a taxawu ñim ñu digal feebar yooyu bu dañ ko faje ci koor gi dañ ko waroon faje ci koor gi moom liñ muy faje suñu feebar yu ci yaram bopp waaw wala ñu war a faje feebar ni muy faje suñu suñu feebar ci yaram bopp it yaram gii mooy suñu yaram yi saaxir gi nii balaa ñu waree rek da ngay gis gars yi ni ñuy songewaate lañ bàyyi woon mooy tax balaa weer korité bi di jeexaat rek ñu delluwaat faj ne woon waaw Iblis dane ci wéradi dane liñ ko tënk ci fanweeri fan yi dina balaa beta set ca bésub ca korité ga dina ko dabaat day dabu loolu de moom doy na waar nga xam ne loolu lu jar a bàyyee xel la kon ki nekk ci biir koor gi war na bàyyee loolu xel bu baax a baax xam ne bu may dugg ci koor gi lan laa ñeme woon bi ma génnee ci kër gi est-ce que ñemeti naa ko bu fekkee yaa ngi koy ñeme ba léegi rek xamal ne sa koor gi moom amul li nga xam ne moom la jeexital gi mu wursi woon ci yow amu ko kon loolu lu jar a bàyyee xel la macha allah jërëjëf sëñ Ousmane am na solo lool day mel ni xam naa ne liñ naan rek li duuf ci nawe xejul ci cin li waaye alaa kulli xaal day mel ni comme bu yoon jeexul waxu sil du jeex ñu ñuy xamal ni waxtu wi ñu jeex kon xam naa ne sa kàddoo yi tàggatoo rek incha allah. barakallah sëriñ Xasan xanaa di ñaan rek di ñaan sunu borom nangul ñu sunu koor di ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat ci weer wi xam ne fanweeri fan yàggut fanweeri fan nag sëriñ Xasan dafa am liy dàll doomi aadama mooy lépp lu mu miin daf koy yeb gis nga bu ñuy door a tàmbale koor gi koo gis mu mel ni ko son lool waaye léegi kanam yi tàmbale nañoo ñeme koor gi daa am ñoo xam ne nag ni seen kanam di ñemee koor gi noonu la ñuy ñemee weer wi ci sañ cee def lépp sëriñ Xasan sëriñ Tuubaa dafay wax ne am na benn majjoos goo xam ne dafa gis ab doomam muy lekk ci bëccëgu koor mu door ko ne ko lan moo tax sàmmloo war may julli ci biir koor gi ñu woor ngay lekk ci seen biir faatu ci semaine ba benn boroom xam-xam ci dëkk bi gis ko ci ay nelaw muy dugg ajana mu ne ko ndax di nga dugg ab majjoos mu ne ko ah kay ab majjoos laa woon waaye bi ma demee bay waaj a génn àdduna la ma suñu borom baax ma dugg ci diine door a génnaale àdduna ngir wërmaal gi ma wërmaal weer wi weer wi yëpp lañ wax sëñ Xasan nga xam ne weer wi du loo xam ne ñu naan 10e suur bu njëkk bi am na ñoo xam ne nag ni car rapide lañ ko def sëñ Xasan am na ñoo xam ni car la lañ ko def am na ñoo xam ne egg nañ ci seen arrêt dañoo fas yéene wàcc déwénati noonu lañ ko fas yéene def loolu nag suñu borom dafa ne wa man sahida minkum sahra falyasumhu ñi jàng arab xam nañ hu googu lu muy tekki waxut woor leen ay fanam de moo tax mazhab Imam Malik bi ñu nekk sax boo yéenee ci njeel benn ga te yàlla dogal nga dog benn fan ci bés yi da ngay woor weer wi yëpp su ko defee ndax weer wi ci jubóob moom ngay yéene ndax suñu borom weer wi la wax falyasumhu woor leen ko moom weer wi lañuy woor su ko defee loolu maa ngi ci tàmbale ci sama bopp jëmal ko ñëpp yal na buñ ko miin mukk ba mu jural ñu kiiraay suñu digganteeg moom ba ay fanam yu mujj ñu dem ba léegi fan yi dootul mel ni léegi dootul koor te loolu day dal ñu bari nag mbokk yu bari def leen di daal daanaka korité bu desee juróomi fan da ngay gis ñoo xam ne daanaka dañuy fàtte sax ci koor lañ fekk na foofu nga war a gën a am pas-pas ci yàlla te xam ne promotion fan yu mujj yi waaw te xam ne promotion yow baa ngi jeex Serigne Xasan xam nga fi mu toll nii da ngay gis koo xam ne dafa xëy rek ne promotion yow amoon na dem 8 heures lay jeex gars yi yëpp di jekkalante ndax xam ne heure baa ngi jot koor gi nag noonu la mel promotion la boo xam ne day waaj a dem fi mu toll nañ gaawantu balay dem ñu am ci li ñu am borom xam ne dañuy wax ne yonent saa salaam dafa wax ñetti amin amin bu njëkk bi ñu laaj ko lan moo tax mu wax ko mu ne amin bu njëkk gi yàlla Jibril moo ñëw déy ma ne ma yàlla na bu yàlla yërëm ku dund ak ay waajuram ba ñu làqu te làqoo seenu ngërëm ma ne amin ñaareel amin gi mooy yàlla na bu yàlla yërëm koo xam ne dafa dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bañ a julli ci yow ma ne amin ñetteel ga mooy yàlla na bu yàlla yërëm koo xam ne dafa fekke weeru koor te fagguwu ci lu ko war a sowee ma ne amin kon
kon ñun ñoo am nañ occasion bi am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw fekke wuñ ko ren ñun ñu ko fekke ren wóoruñu ne dinañ ko fekke déwén kon nañ rafetalu ren gi nañ fekk rafetal ren gi su ko defee loolu mooy kaddu yu tàggatoo yi ñu ziyaare waa Ngunjaan yëpp ziyaare waa Mburuwaay mboolem tund Ngunjaan daal ñu ngi ziyaare ñëpp di ziyaare waa Castor nag waa marché ba ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax ñuy bàyyee xel émission yi la Serigne Hassane ñu ngi lay ziyaar bu baax di la ñaanal yàlla bu baax di la jaajëfal ci occasion yi ndax man nañ ne weeru koor gu jot lu mu tuuti tuuti di ñu yéene doonte dafay doon benn baat boo xam ne dañ ko jotlanteeg jullit yi nga baaxi ñu ko loolu itam ni ci ñaan yàlla bu baax a baax di ziyaare borom kër gi muy Seydina Ali yàlla na ko sunu borom gën a taxawu di ñaanal jullit yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Ousmane ñoo ngi ziare mbokk yëpp kon ni nga ko waxee rek di ziare waa Ngunjaan di ziare waa Bambey Kër Seck ñoo ko Silane macha allah waa ji yëpp mbokki taalibe yëpp barakallah Kër Koli ak mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi àndandoo ko noonu ci biir liggéey bi ñoo ngi leen di ziare Serigne Mor Thioro Diop di ziare waa Kounoun wax dëgg yàlla macha allah ak waa Daara ja ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom Soxna Sofia ak mboolem mbootaay yi nga xam ne itam jiite na leen foofu yëpp ci Kounoun ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar baax di ziar baax itam mboolem mbokki taalibe yëpp rek incha allah di leen jox itam andiw rek soobee yàlla 23h incha allah ñu ñëw ak yéen ci émission KCL incha allah koor gi ci Lamfal dañ ci àndandoo ak yéen kon mbokk yi rek ñoo ngi leen di ziar wa aqiru dahwana alhamdulilah kon jokka njël sëñ Ousmane boo jëf la kas rek dooga fi adda in koor fa jàmm amiin yaa rabbal aalamiin amiin incha allah يا خير ضيف الأدى البر والمداد هلا وسهلا وترحبا